السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مبوك جليد نيو لين نيو لين زيار بو باخ رواتنا نيغا خامتيني نيغي ابوني سي شين بي دي ني دغلو دي ني تاتان جامونا بو نيك سي خام خام ني في جوخي سيكري ني في جوخي تاي ناك دا ناي اندي لون بن سيكري بو خامتيني دي سيكري وا الخيط عليك محبه مني ak tour yi nga xamanteni moy touru malaika yi nga xamanteni mom la andal muy jibril mikail israfil asrail mu nek nak secret bo xamanteni secret noble bu am solo lol secret bolé la bo xamanteni bu yéme da wa mom ci juroom ñaari fan ci lay japp inshallah bu la ci yalla dafalé tawfiq ci juroom ñaari fan ci lay japp comme ni ngeen ko gisse rat non ngeen koy bindé bu ko défé nak ci biir case bi ngeen di gis ñu bind wa al khaytu alayka mahabatan mimu minni gi mom ngay yaatal bam yaatu nga def sa tour ci kaw def touru ki nga soxla ci biir bu fekké nak da ngay djubolu lu melni mbolo wala luñu déme ñi ñu bari yow yaay téggu ci kaw ñom ñu ne ci suuf bu ko défé nga tejj ko nga def ko ñaar ñett nga def ko ñett bu ci ñiak da ngoy jël nga aw ko nga takko ko benen bi da ngoy soflu 10 benen bi ci dess nga sango ko lu tollo juroom ñaari fan mu tollo juroom ñaari fan yi nga xamantene ci reetir inshallah bu maté di nga gis soppé ko bu reey sa digënté gi ñooñu da nga gis nuñ lay bëggé ak nuñ lay jublo mu nekk nak nob bo xamantene amna solo lool ci boole bu mëna doon dat mo xam famille bo xama dëngo wala digënté jëk rek jawar wala relation bu mëna doon rek inshallah rabbi bok ci défé déggo dina amat sen digënté bu baax baax wa ba nga xamanteni dana melnu mel wala melnu ko raw inshallah mu nekk secret bu am solo di ñaan yalla ci barké ya rasul